yónnee ñu yónnee la ko dama ne waa Sénégal li tax ñi wërta wax rek ay wax ñi war a wax duñu wax man télé bi nga nekk duñu samay nawle duñu sama référence boo gisee fan yépp ñi ngi leen di challenge man dugguma ci defuma ci ñoom vidéo ndax du sama télé te duma leen seetaan man ba ma xamee ne dañoo bañ ki ma bëgg wóolu ko boobu laa dégager ci seen responsabilité avant Sonko di ma wax man pour ma bàyyi télé boobu man boobu laa leen bàyyi woon ñoom sama benn yaay nag daana ma wax ne ma Sénégal ñi wërta wax rek kay wax waaye ñu war a wax duñu wax Ousmane Sonko baayam wëyagu fi ndaga nag baayam wëyagu fi ndaga Ousmane Sonko fexe na ba ndaw ñi doon nelaw ak ñépp tegoon ne Sénégal mënut a baax Ousmane Sonko fexe na ba teg ay jéego teg ay pas pour Sénégal mën a baax te ñépp jox ko bopp ñu àndandoo dem ndaga rek ndaga lu neex ñu ñëwaat nag ma wax la yow loo mën a dégg. te ki ngay défendre tey jii nii muy Badara Gadiaga pourtant Badara Gadiaga moo toog fi mu wax la li yow mi ngi nii Badara Gadiaga la ko wax. ndaga ci néeg bu lëndëm ndaga nga yàllax ndiku bu ma ndaga keppee bu kenn yëngu seetaan leen maag ndaga jaay. Badara Gadiaga moo fi taxaw wax la ne sa bàyyi fi woyoon ndaga ji su ma keppee ndaga ji ma yàllax di dem ci néeg bu lëndëm ñun amoo benn leçon de morale boo ñuy jox ñun dégluwuñ la te dégguñu la dama ne Ousmane Sonko pare nañ physiquement moralement ci mentalement muy respect par la force wala ay ñoñom jox ko nag te lu ngeen kupp ñu baatar ndax ñun pare nañ fépp yow amoo looy wax Ousmane Sonko yéen da ngeen koo jàppal yàgg na. yow fii nga invité ni te Walfadjri booba yaa nga Walfadjri nga posé ko ay questions yu négatif la mu la wax dégg nga ko dane la su fekkoon amul lu may rus dinaa wax fii sa baay loo xam ne dootoo wax nga bëgg borom Walfadjri muy Sidi Lamine Niass yàlla na ko yàlla xara àjjana te yeexee ni mu défendre la loolu la jëlee Walfadjri yow te yaa